donc monsieur le maire aujourd'hui dañuy jël ay kàddu pour dalal sa xel donc dalal la biir Chadène mais dalal sa xel xamal la ni Chadène yàlla dogal na 2012 ba tey président Macky Sall mbindeef musu koo gagné ci centre Chadène melal lu la neex na defal lu la neex waxal lu la neex bu ngoonee ñu gagné la loolu yàlla dogal na ko parce que ay responsable yu am pas-pas yu am takkute ñoo nekk ci koñ bi di liggéey sans bruit di dugg ci kër par kër am ay relation yu rafet ak waa koñ bi ba lépp luñ leen ñaan luñ leen woo ñu ñëw wuy siñu donc élection yi ñu jëm nag ñëpp xam nañ enjeu bi enjeu yu doy waar la yoo xamante ni ñëpp dañ cee war a taxaw ñu ànd liggéey jox président de la république majorité bu confortable ndax ni ko monsieur le maire waxee sànq ku xam kenn du ko tëkkale ku xamul ku mën kenn du ko jëndee ku mënul ku bëgg jàmm kenn du ko weccoo ku bëggul jàmm ñun ku bëgg jàmm la ñu bëgg te président Macky Sall la ñu taamu donc ñu ngi woo ñëpp ñu continuer seen engagement le 31 juillet ñu daal di gagner élection yi ci bëccëg bu ñu bàyyi ba ngoon ñu soog a génn nañu teel a génn teel a voté ñibbi ci kër ga comme ça bu 18 heures képp kuy opposant ci centre ba nga teel a ñibbi bu ñuy joxe résultat yi doo ko fekkee comme ni ñu ko defee ci élection yi passé su loolu weesoo nag ñu leen di woowaat encore une fois parce que biñ ko fi defee ci élection yi passé yàlla dimbal nañu suturaal ñu ba may ñu ndam te kenn ku nekk xam na ni actuellement pour la sécurité du pays et pour la paix aussi sociale réew mi dafa soxla ku mel ni président Macky Sall parce que réew bu nekk boo gisee kilifa diine di ñaan parce que bu réew mu amul jàmm ñoom duñu am jàmm parce que ñoom ñoo ñu yilif ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo téye mbaar yi nekk Sénégal kon nañu ñaan yàlla suñu borom rek yàlla may ñu jàmm ba au soir du 31 juillet ñun ñëpp ñu àndandoo dem votel Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar nag boo ko déggee mooy bu ñu àndee nekk benn rek yàlla suñu loxo dugal ci loxoom waaye am na ay coalition yoo xam ne ñii dañuy xëcc fee ñii di buddi fee te ànduñu te ñun nag dañu wax coalition Benno Bokk Yaakaar kon nag yàlla nañu yàlla dimbali ba au soir du 31 juillet ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkkee Château d'Eau ak ñu dëkkee Tefes ak Mbour yëpp de manière générale ñun ñëpp ñu ànd voteel sunu coalition bi nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. leen di tànnal laan loxo surtout yéen les femmes de Chadène di leen di wax ne ñun suñu centre bii la ñu am centre bii nag liñ fi tàmm lenn kese la bëre daan dem ñibbi bëre daan dem ñibbi loolu lañ tàmmal président loolu lañ tàmmal monsieur le maire loolu lañ tàmmal honorable yi fi teew yëpp